Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. bokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali dénkaane suñu borom bii nga xam ne moom la dénk ñi ñu jiitu woon te moom la ñu dénk ñoom te moo di ñu ragal ko te bàyyi ko xel lim nuy sant ñu xam ko te di ko jëf lim nu tere ñu xam ko te di ko sori te xam ne moom suñu boroom moo warlul te moo garantil képp koo xam ne yaa ngi jëf ay digleem tey moytu ay tereem moo la warlul te moo la garantil doo gis looy ragal fii ci àdduna te doo am looy jàq bu ëllëgee ci àllaaxira bokk yi xam nañ ne digle lu baax ak tere ab safaan mooy fondement bi nga xam ne baaxuk askan wi ci lañ koy mën a tabaxe digle lu baax ak tere ab safaan mooy tegtale gën gi nga xam ne xeetu lislaam gën nañ ko ñu dul ñoom suñ boroom moo wax ne yéenay xeet wi gën ci xeet yi te lam wax ba tax ñu doon xeet wi gën ci xeet yi mooy dañuy digle lu baax tey tere ab safaan te ñi nga xam ne itam ñooy digle lu baax tey tere ab safaan ñooy ñi nga xam ne alquran saxal na ne ñooy ñiy texe fii ci àdduna ak ci àllaaxira suñ boroom moo wax ne na am ci yéen ñoo xam ne dañuy digle lu baax tey tere ab safaan na am ci yéen ñoo xam ne dañuy woote jëme ci aw yiw di digle lu baax tey tere ab safaan ñooñee day ñooy ñi nga xam ne ñooy ñuy texe waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bilma'ruufi wa yanhawna anil munkar wa ulaa'ika humul muflixuun kon digle lu baax ak tere ab safaan ku koy def dana la jural ak texe fii ci àdduna ak ci àllaaxira te ñàkk a digle lañu war a digle ak ñàkk a tere lu ñu war a tere mën naa jural aw askan ay jafe-jafe yoo xam ne du ñu xam fu ñuy jëm ak moom te loolu doy na ci sëkk buñ ci junjee wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji mu wax ne da ngeen digle lu baax te da ngeen tere ab safaan mbaa bu ngeen ko deful yàlla dana xiirtal ci yéen ay nit ñu yées nit ñu bon ñu leen di tooñ di leen teg lu leen naqari te du ngeen ci man dara te ña gën a baax ci yéen bu ñu ñaanee seenu ñaan suñu borom du ko wuyu loolu doy na sëkk ci ak xuppe ak tiitalle ci ne nit ñu waxtu wu nekk war nañoo taxaw ci di digle lu baax tey tere ab safaan lépp loo xam ne mën naa yóbbe nit ñi gaa yu baax yi di ñaan te yàlla du nangu seenu ñaan loolee ñëpp war nañ koo daw te ñëpp war nañ koo moytu te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo xam le ne ñàkk a digle la ñu war a digle ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tere ab safaan mën naa yóbbu nit ñi ci loolu mu yàlla xiirtal ci ñoom ay nit ñu bon ñu leen di tooñ ci façon gu tooñ gu ne waaye itam mën na leen yóbbu ci seeni ña gën a baax ci ñoom bu ñu ñaanee seenu ñaan suñu borom du ko nangu digle nag ak tere ay maratib la ay tolluwaay la daal maanaam doonut benn tolluwaay wala benn catégorie boo xam ne ñoo koy def waaye kenn ku ne am na foo ci toll ak noo ko war a defee te loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal moo ñu xamal ne ku ci gis ci yéen lu ñu war a tere na ko soppi na ko dindi na ko tere ci kattanam ci dooleem nga xam ne da ci teg dooleem ba loola ñu bàyyi ko bu ko mënul mu tare ko ci aw làmmiñam bu ko mënul nag mu door ko metti lu ci ab xolam kon ñetti darajaa ñu noonu yoo xam ne kenn ku nekk yaay seet ba nga ci tollool ci lépp loo xam ne gis nga ko te muy lu wërta am nga def ca la nga ca tollool ngir loolee deñ te mooy nga dindi ko ak sa loxo mooy sa doole wala nga jéem ko dindi ak saw làmmiñ wala nga jéem ko naqarlu kon ci sab xol kon loolu day tegti ne yunti moom teg nañ ci aw yoon woo xam ne buñ ci jaaree lépp lu ñu war a digle mbaa lu ñuy tere te defe ko ci anam gii mu ko santaanee danañ ko mën a digle mbaa ñu tere ko te du jur benn jafe-jafe ci nit ñi du jur benn jafe-jafe ci kenn kon dañuy gis ne
fekk lu ñuy tere lu wërta am nga di ko jéem a dindi ni mu ko waxee léegi mën naa am ci sa doole boobu moo ci gën a am solo ndax mooy bi nga xam ne ñépp mënuñ ko dafa am rek ñoo xam ne ñoo ko man ndax bu dee ci saw làmmiñ mën ngaa wax ak ki koy def bu fekkee jote nga ci moom ba mën a wax ak moom fàttali ko ni ko lii lu wërta am yàlla daf koy tere fàttali ko ci jëf lu yàllay tere li mën a jural nit ki ci jafe-jafe fii ci àdduna ak ci alaxira ak yu ni demee bu jëriñu tam nga gën a jàllale saw làmmiñ mooy nga jëm koo jéebaane nga jëm koo boole wax ko ba ñi nga xam ne xëy na bu ñu ko déggee ñoom daañu ko mën a dindi ñu dégg ko loola ci dindi ci saw làmmiñ la bokk bu loola mënut am nga metti lu ko ci sa xol waaye dindi ak sa loxo muy sa doole moom dafa am nag ñoo xam ne ñoo ko jagoo te ko ci ki ko mën a def mooy dindi ak sa doole ki ko mën a def mooy ki nga xam ne am na li ñuy wax sultan am na pouvoir am na sañ-sañ ci teg nit ki ay daan bu fekkee ne li mu koy bàyyiloo bàyyiwu ko waaye ku àggu foofu rek na nga xam ne dindi ak sa doole moom bokku ci li nga man ku mel ne waajur ak doomam am na ci moom sañ-sañ tere ko nangam bu ko nanguwut a bàyyi mu jëfandikoo ci moom dooleem diggante soxna ak borom këram naka noonu ak diggante ak koo xam ne nag dañ laa def njiit ci am mbir jox la ay responsabilité yu mel noonu war na ci yow ci moom muy dindi lépp lu ñu war a dindi ci dooleem bu fekkee ne dooleem di àgg na ca kon kenn ku nekk ci ñett ñooñu day dindi li ñuy tere maanaam day tere li ñu war a tere ci anam gi mu ko mën a ci fi dooleem tollu rek bañ koo weesu ba muy koy jural yeneen jafe-jafe wala muy jur jafe-jafe ci digganteem ak yeneen nit yoo xam ne xëy na jéem gëm leen di jéem a tere lu ñu wër te tere moo leen yóbbee loolee moo tax boroom xam-xam yi di wax ne digle lu ñu war a digle mooy digle lu baax ak tere ab safaan ci te defe ko ci doole loolu ñi ko man mooy ñi nga xam ne dañoo am pouvoir dañoo am doole juñ ko mën a dindee doole juñ ci mën a teg bu fekkee ne ñi ñu koy tere bàyyiwuñ ko bu fekkee ne dindee wala aw làmmiñ la mooy koo xam ne àggoo foofu nga xam ne yow li nga ci man mooy wax ak moom bu jëriñut nga jàllale wax ji ba ñeneen dégg ko ndax ñoom ñu mën koo saafara keneen ki ci tege mooy ki nga xam ne daf koy mettu rek ci ab xolam kon ñu xam ne digle lu baax ak tere ab safaan liggéey bu rëy rëy la waaye responsabilité la bu mag itam ci képp koo xam ne nag am nga dara ci responsabilité lu mu néew waaye comme ni ma ko waxee léegi ku mu ci mën a doon rek fa xam-xamam toll ca la koy defee ak man-manam waaye kenn ba mu ci jéggi di jàll ci loo xam ne xamu ko wala muy def loo xam ne kàttanam àggu ca wala muy teg boppam loo xam ne mënu koo lijjanti yooyee yépp day tax digle ak tere nam war a amee du ni amee moo tax ba danañ bëgg ci kiy digle ka tere mu xool bu baax ba xam lii muy digle ak li muy tere ndax dana am effet ndax dana am njariñ mbaa du jur yeneen jafe-jafe saa bu xoolee ba xam ne bu diglee mbaa mu tere dana am njariñ bisimilaay sant nañ ko mu digle mbaa mu tere waaye saa bu xoolee ba xam ne nag bu jéemee tere mën naa jur jafe-jafe bu boobaa moom day teey ca tere ga ba gis ne jafe-jafe ya doon dox digganteem ak tere ga deñ na bu ko defee nag mu door a sóobu nag ci jéem a tere la muy tere sëriñ bu mag mi moo ñuy jàngal lu mel noonu ci fa muy jàngalee digle tere ba am na fu mu cay waxee ne walaysa mufdiyan li sharrin akbari maanaam kii tere la muy tere gam koy jéem a tere bu mu doon loo xam ne day yóbbee day indi day jur weneen ay wu gën a mag wu gën a rëy wi nga xam ne moom la doon tere kon mi ngi noonu digleeg tere moom warugar la ci bépp jullit ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu ñuy wax ne man raa minkum jooju képp kuy ab jullit rek yaa ngi ci biir kon saa boo gisee loo xam ne wërta am war nga caa bay sawaar sa kem kattan ba loolee nga xam ne wërta am mën a dañ ci loolu nag la ñuy fàttalee sunu ndawi réew yu bees yii nga xam ne ñoom la ñu fal bu yàggut ci li leen am nañ responsabilité am nañ warugar ci bépp doxalin boo xam ne mi ngi wut ak lislaam tey dox ci réew mi am nañu warugar am nañ responsabilité am nañ man itam ndax ginnaaw ba foofee ñu jëm lépp luy dox ci réew mi ci ay luwaa foofu lañ koy wootee te ñoom seen bopp sañ nañ proposer ay luwaa ngir ñu woote ko fa kon ñoom
ñi ngi leen di fàttali seen warugar wii ñi ngi leen di fàttali seen responsabilité bii ñu am ci seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg seenu nit ci lépp loo xam ne méngoowut ak lislaam te ñu koy doxal ci réew mi ñu taxaw temm ci jëlee ko fi te def fi loo xam ne dana méngoog lislaam dana méngoo ak sunuy doxalin. bu ko defee loola dana doon ab liggéey boo xam ne dañ koy liggéey lislaam liggéeyal ko jullit ñi te dana doon itam loo xam ne yàlla dana leen ci fay gu kawe seen jortu. yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq, yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réewu jullit yépp, yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Amiin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.